أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi soppe Yelaf TV assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi am mbégte ñëw ak yéen tey ci topp bi ñu leen di toppal xew-xewu diine yi ngir di ci def ay jàngat ngir gën ko mën jariñoo ci sunu dundu àdduna ak àllaaxira. weeru safar nag moo teeru am nay fan boobaak léegi te ku wax weeru safar sa xel dem ci 18 safar 18 safar mooy tukki ba nga xamante ne dafa historique taarix du ko fàtte mukk muy tukki Serigne Touba ba nga xamante ne defoon na ko ànd ak tubaab yi. ñuy am mbégte di bokk ak mbokk jullit yëpp umma islamiya bi yëpp waaye di bokk ak taalibe murid yëpp mbégte mi nga xamante ne moom la ñu am ci tukki boobule. muy tukki boo xamee ne yàlla dogal na sëriñ bi dem na ba ñëw waaye ñëw bu mucc ayib saaliman ghaniman muntasira ñëw na ci jàmm waaye indaali na ay xéewal yu bari ak i may yu ko yàlla defal ndax ginnaaw natt bu ne am na sargal bu muy ànd muy ay xéewal yu bari waaye itam Serigne Touba yàlla na ko yàlla fayal indaale na ndam loo xamee ne jullit yi yëpp ñoo koy bëggee muy loo xamee ne nag Yelaf TV daf ci dugal loxo ànd ci ak mbokku jullit yëpp di sant yàlla mi nga xamee ne moo nangul Serigne Touba démb bi tey laata ñëw demam ak dellu seen yëpp ñaan gu nangu la ndax moo ñaanoon bés bi nuy bëgg màggal nii ne wa bashir zawil islaami turran bi awbati ila ixwati wal taqdi li qablaha al araba. yow yàlla maa ngi lay ñaan nga bégal jullit yëpp zawil islaam yi. moom yëg na ne moom nekkalu fi kenn wala ñaar wala ñett déedéet mais xeetul islam yëpp la fi nekkaloon moo tax mu ne wa bashir zawil islam njabootul islam yëpp yow yàlla nga leen bégal ci lan bi awbati ci sama dellu ca Touba. yow yàlla maa ngi lay ñaan nga fajal ma sumay aajo yëpp balaa booba nga xam ne kon màggal gi bu ñëwee kenn ku nekk sa xel dem ci sëriñ bi moo ko ñaanoon loolu la yàlla dogal. yemul foofa mais ñaanoon na sax ij'al ruju'i ila qawmi saadatana maa ngi lay ñaan sama dellu mu nekk teraanga ci sama xeet yépp ñu bokk ko. loolu moom la muy béggee incha allah 18 safar yàlla ñu yàlla may ñun ñëpp ñu fekke ko ngir profiter nag ci mbégte moomu nga xam ne moo feesal xol yépp ñépp a ngi koy béggee waaye itam ngir waajal bés boobu nga xam ne mooy 18 safar Yelaf TV incha allah dafa am yéene bokk ak jullit yi bés yooyule waajal ko waaye jaarale ko ci njàngat yi nga xamante ne dañ koy def sukkandiku ci li nga xamante ne Serigne Touba moom la ñu fi bàyyil ci ay taalif muy ay njàngale yu bari yoo xamante ne mën nañ cee jariñu ci sunu dund àdduna jariñu ci sunu dund àllaaxira yal na nu ko yàlla defal. ndaxam loolu sax day Irwaa'un Nadiim muy téere bu am solo boo xamante ne dafay wax ci dund Serigne Touba radiyallahu anhu wax na ni Serigne Touba radiyallahu anhu mas na oote daldi bind yónnee ci mbooleem taalube murid yi yu góor yi ak yu jigéen muy wax
ne innahu minni ila jamii almuridina walmuridat salaamun tayyibun yaasimu aljamia min almuridina walmuridat wa yudxilu aljamia fi salaamati walaafiya fi dunya wal axira bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, fa inni amartu kulla man ta'allaqa bi li wajhi llahi ta'ala al-karim bi ta'allumi al-aqaidi wat-tawhidi wa ahkami at-taharati was-salati was-siyami wa ghayri dhalik min kulli ma yajibu ala kulli mukallaf. Wa inni takallaftu lakum walakin bi tawalifa yakunu fiha jami'u dhalika li wajhi llahi ta'ala al-karim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Tuuba moo bind ne lii ma leen di wax day moom ci man la jóge jëm ci mbooleem képp kuy murit góor am jigéen. maa ngi leen di nuyu bu sell boo xamee ne maa ngi ñaan yàlla def ko muy nuyoo boo xamee daf leen di musal yéen ñépp moo xam góor la walla jigéen, waaye dugal leen yéen ñépp ci jàmm ak salaam ak afiya ci àdduna ak ci àllaaxira. yàlla na ko yàlla def ci jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ginnaaw loolu Sëriñ Tuubaa mooy wax mu ne digal naa képp koo xamante ne kii wékku nga ci man rek ngir yàlla tabaraka wa taala tax nga wékku ci man, maa ngi lay digal nga jàng lépp loo xamee ne sa wàllu pas-pas la aju. nga xam nuy gëmee yàlla tabaraka wa taala wa tawxiid, nga jàng lépp loo xam daf lay xamal naka ngay wéetale sa borom ba doo ko bokkaale ak lenn. maa ngi lay digal nga jàng sa attey laab yi nga xamante ne boo ko xamul doo mën a laab te boo laabul loo def ci jaamu yàlla dégg nga walla ci wàllu julli yàlla du ko nangu. na ngeen jàng seen attey julli, jàng seen attey koor ak lépp loo xamante ne li yàlla waral na ko ci bépp mukallaf. nee na man de wa inni man de warlul naa leen loolu ngeen war a jàng noonu yépp ma taalif ko ci ay téere yoo xamante ne yi ci anam bu yomb lay doon. maa ngi leen di nuyu di ñaan yàlla yokk yërmandeem ak barkeem ci yéen. ñun day foofu la ñu sukkandiku insha allah pour tegu ci yoon woowu def ay njàng ci téere yooyu mu wax ne bind na ko bàyyi ko fi ngir ñu mën say jariñu insha allah. loolu moo tax waxtaan yi ay série lay doon. tey mooy série bu njëkk bi, dañuy barkeelu rek ci lenn ci ay jeexitalam moom mooy kan, mooy al cheikh al alimul allaama. mooy sëriñ bi nga xamee ne am na xam-xam kaar waaye itam fóore la. foo ko natt ci xam-xam rek weesu na ko. moom mooy al murabbi ar rabbaani, mooy yarkat ba jeex ci yàlla jeex tàkk. kooku mooy Sëriñ Tuuba al waliyu, muy borom wilaaya ga nga xam ne yàlla may na ko wilaaya ak diraaya. mu am wilaaya am xam-xam, wax dëgg yàlla kenn dootu ko laam-laame. al mutasawwifu sunni, moom Sëriñ Tuuba mutasawwif la, maanaam sufiyanke la mais sunni la. dafa teg tànkam fa ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tegoon. zul karamaati, borom ay may la moom Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. kooku mooy Sëriñ Tuuba al Cheikh Ahmad ibnu Muhammad ibnu Habibillah, ñu gën ko xam ci Cheikh Ahmadu Bamba wala boog al Cheikhul Xadim, Xadimul Rasul. yooyu yëpp dañ ko koy dàkkantele. mu juddoo nag sa Mbàkke Bawal at mu ñuy wax 1853, muy at yi nga xamante ne ci la colonisateur bi tege tànkam am doole lool ci Sénégal ak Afrique de l'Ouest yi.
mu tukkee nag ci ñaari waajur yu tedd yoo xam kenn dootu leen présenté baayam waajuram bu góor Muhammad ibnu Habib la tudd waaye liñ ko gën a xame mooy Maam Moor Anta Sali Mbàkke yaayam mooy as-sayyidatu Maryam Bousso waaye ñu gën ko xam ci Maam Jaara Bousso radiyallahu anhuma yal na yàlla gërëm leen moom Serigne Touba nag teel na mokkal alquran waaye itam teel na ràññeeku dafa ràññee rek nit ñi ràññeeku ci ragal yàlla gu mu àndal ak njub gu mu àndal ak fonk way juróom ku mu leen fonk te booba ndaw la mu nekk foofu royuwaay boo xamee ne surtout ndaw ñi war nañ ci bàyyi xel képp ku sopp Serigne Touba bàyyi xel ne sa royuwaay la ci lépp waaye rawatina ci ragal yàlla ci njubam waaye itam ci fonk ñaari waajur Serigne Touba teel na uutu waajuram ndax waajuram jàngalekat la woon yor daara bu mag waaye ci dundu waajuram la tàmbali di ko jàppale ci njàngale mi di ko jàppale ci gestion daara ji ba mu jegi góor waajuram bàyyi ko ak mbir yi muy doxal ndax la mu doon jàng ak di ko jàng na mu ko doon defe ñépp gisoon nañ ci seen bopp loolu tax ndaw dafay jàng gën a ñëw ci ay njàngaleem ci série yii di ñëw insha allah Serigne Touba ci jamonoy ndawam ci la taalife téere yu bari Tazawwud as-Sighar muy téere boo xamee ne da ko tudde yóbbalu gone yi wal Jawharu Nafis ak beneen téere bu mu tudde Jawhar Nafis muy wurus boo xamee ne kenn xamul valeur fu mu toll Jawharu Nafis ndax la ca nekk moo tax muy wax wa mawaahibul quddus mayu yàlla ji ko yàlla defal wa mulayyinu sudur waaye itam masalikul jinaan ak yeneen moom Serigne Touba yàlla dogal na ci ndawam jaar na fi mu war a jaar fépp avant muy am 30 ans xàll na yoonu boppam jokku ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam directement muy lépp Serigne Touba daal dundam yëpp buñ ko doon tënk dañ naan dundam yëpp daf ko jël dégg nga joxe ko ci jaamu yàlla ci tudde yàlla ci waar nit ñi ngir ñu ragal seen borom topp ko ci orienté doomu aadama yi ba ñu xam fan la ñuy jaar ba am ngërëmal yàlla Serigne Touba boobu nag nekk gi mu nekk jullit xàqal xam nekk njullitam lu muy tekk teel ko xam ne moom bokk na ci ñi roy rasulullah ci ñi doon na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ndax al ulamaau warasatul anbiya takku gi mu takku fas yéene liggéeyal rasulullah ba tudde boppam xaadimul rasul man maay ki nga maay liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal li gàddu drapeau l'islam moom Serigne Touba yéegi ba ca kaw di ko tasaare di ko défendre tax na yàlla bu naree fésal mbiram ñaare daf lay booleeg ñoo xamee ne dañ lay iñaane li nga nekk ci ay xéew wa iza arada allahu nashra fadilatin qawiyat ataaha laha lisaana xasuuji loolu daf ko dal comme ni mu dale yonente yi comme ni mu dale nit yàlla yépp ñooñu ko iñaane parce que waykat bi dafa wax ne yàlla bu naree siiwal xéewal bu mu defal doomu aadama ataaha laha lisaana xasuuji daf lay boole
ñu la ko iññaane ñooñu la koy iññaane di def seeni def foog ne dañ lay yàqal fekk ñu ngi lay defaral walaw la ishti'aalu naari fi ma jaawara ma kaana yu'rafu arfu tiibil uudi ndax bantu cuuraay pour nga xam neexaayam foog nga dugal ko ci taal bi mu lakk moo tax iñaan noonu la mel dafa mel ni taal boo xamee ne dégg nga daf lay lakk waaye bu lu mu la lakk rek mu ngi gën a feeñal sa valeur yàlla nu leen yàlla fayal ak ñooñu nag ñoo jaxase digganteem ak tubaab bi itam sawar ci lool parce que loolu rek la yàkkamti dégg safaan ci nitu yàlla daal di koy tuumaal daal di koy wóolu ba mu dem Ndar fekki leen fa ñu waxtaan nan lañ koy àttee ndax dañ koy rey walla dañ koy tëj ci kaso bi walla dañ koy génne dëkk ba ñu waxtaanee ci seen biir ñu ne nañ ko génne dëkk bi waaw foofu nag Serigne Touba radiyallahu anhu dalal na xel yi ndax xamal na nit ñi ne man ci mission laa ne te li ma nekk wéetuma ci yàlla laa ci àndal ak yonent bi asiru maa al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru nee na maa ngi dox de woo nañ ma maa ngi dox maa ngi ci mission damay dem waaye maa ngi ànd ak ñu baax ñëpp ñoom ñi nga xam ne ñooy tubaab yi di noonu l'islam ñu ngi foog ne nag ñoom prisonnier lañ ko séqal waaye man weesu naa fu may nekk prisonnier masiri ma al abraari ma al axyaari lillahi wan nabi dox bi may dox nii maa ngi ci ànd ak ñi gën ci mbindeef ngir yàlla ak yonent bi radiyallahu anhu sallallahu alayhi wa sallam te nag wa maa lii li gayrillahi iwadun masir Sëriñ Tuubaa man su may dox awma faneen fu ma jëm lu dul ci yàlla laa jëm daal di xamal ne bu fekkee tagga rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax wala liggéeyal bi ma koy liggéeyal moo tax ñu ne dañ may sonal kon day ñoom ci seen bopp danañu sonn ndax du ma bàyyi li ma nekk ndax li ma nekk mooy sama sutura adduna ak àllaaxira suturiya madhi suturiya fi daarayni madhi muhammadan madhi muhammadan tagg gi may tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam suturiya mooy sama sutura adduna ak àllaaxira lépp lu ma am rek foofu la ma ko yàlla maye te nag sama liggéey man du ma ko mas a bàyyi ndax ci toolu yàlla lay liggéey moo tax buduuri kitaabullahi wa sunnati allati biha ahtami amma naxaahu buduur téere yàlla bi mooy sama jiw sunna si yonent bi mooy sama jiw te maa ngi ci toolu yàlla te fokk ma bay fokk ma ji dal li ñuy nettali lu bari ci loo xamee ne sax macha allah mu ngi ci kanam kon kooku mooy ki nga xam ne keroog bi noon yi di def li ñuy def jël na lépp delloo ci yàlla tabaraka wa taala di ñu wax ne umuur yi lahu fawattu wal qalbu tayyibu gariban lada al a'daai wa huwa basir nekk gi ma nekk ci noon yi lépp lu ñu xam ci bundu xataal ñu di ko def jël naa lépp joyal ko borom bi delloo ko yàlla tekk ci loxoom tabaraka wa taala ànd ak xol bu sell man Sëriñ Tuubaa te mu wóor ma ne wa huwa moom yàlla basiiru gis na leen rafiqi kitaabullah
maa ngi dem na ca géej gi laa jëm ànd ak ñoom mais na leen wóor ne man maa ngi en sécurité ndax li ma àndal mooy kitaabullahi téere yàlla bi alquran man Serigne Touba moom lay àndal wal Mustafa nabi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ànd ak téere yàlla ànd ak yàlla ku ànd ak Mustafa ànd ak sunna moom ñaar yooyu rek moo koy yitteel wa asxaabu saxaaba yonent bi ñu ngi ci mbooloom darma ñooy ànd di dem fil bahri xaysu xiina adu fépp foo xamee ne danaa fa jaar rek na leen óor ne ñii laa àndal kon bu leen tiit bu leen jaax noonu la ko yàlla dogale mu def fa ak ñoom juróom-ñaari at yoo xamee ne façon coono bu ne physiquement moralement gis na ko waaye xam na ne loolu yépp nattu la boo xamee ne yàlla dafa jaarale mission foofu ngir am lu mu ko fay ci ay may yoo xamee ne ba muy ñëw moom la indaale te ñépp xam nañ ba mu fa toogee nag ba yëg ne mission daanaka c'est déjà accompli ca foofa ci étape boobu te la ñaane yàlla waaw te la ñaane yàlla ngir dellu nawaytuhu na ruj'a li Tuuba bi iznihi maa ngi ñaan yàlla mu may ma ndigal ma dellu Tuuba te nag wa awda'tuhu jismi wa awda'tuhu al-qalba moom laa dénk sama lépp man Sëriñ Tuuba yàlla laa ko dénk ilaahi ey yow sama borom ilaa Tuuba yaqudni wa sallima yow yàlla maa ngi lay ñaan ca sama Tuuba gële nga delloo ma fa ma ànd ak mucc wajud bimtinaani thumma wal tu'mani turba maa ngi lay ñaan nga defal ma fa xéwal yu bari waaye itam nga defal ma fa sécurité bu ma sëpp dal di dolli di ñaan gi ñu waxoon ci tàmbali bi wa bashir zawil islaami turran bi awbati njabootul islam yëpp yàlla nga leen béggal ci sama dellu comme niñ ko waxee woon sànq ajjil xuruji min uyubi jamiiha waaw nekk man xam naa ne bokk na ci li nga tax nga indi ma mooy gën mu fóot ba ma set nit yàlla mooy wax nga ñoom bu ñuy waxee noonu waaw yow yaay comprendre xam fa ñuy waxee dama xam ne bokk na ci li tax nga indi ma fóot ma ba ma set maa ngi ñaan fóot moomu nag gaaw te nga delloo ma Tuuba lu tax Tuuba mu xamal ñépp ne sama liggéey day doog a tàmbali ñu ne mu ne diqi azil ajilan bil bishri ma madati lépp luy gàllankoor maa ngi lay ñaan nga soreel ma ko yow borom bi tabaraka wa taala ci nu mu gën a gaawe maa ngi la koy ñaan loo ma mën a tëbb ci ay leer maa ngi lay ñaan nga tëbb ma ko lu tax mu ne hatta uqiima li diinillahi arkaana ngir ma mën a samp ponki l'islam bu mu dëgër kël ci Sénégal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu